asalaamaaleykum sama gars yi daleen nag jàmm si chaîne YouTube bi di leen wax ne bu fekkee nag gan ngeen bés bouton j'aime bu nekk si suuf vidéo ngeen abonné si chaîne bi instant yi nii muy waxante ak yéen nag c'est-à-dire moom nekkatul nit bu normal quoi ak boppam soo ko xoolee nii di nga xam ne kii nekkatul parce que perdre na nit koo xamante ni mënatu ko amati moo tax ñu naan la loolu moo tax Wolof Njaay si boppam mu naan nit ki bu amee ku baax du ko jàppale day nekk fi di ko sàggane mais il suffit que kooku dem mu soog a xam valeur kooku loolu nag la Wolof Njaay wax te Awa Cheikh gis na loolu moo tax mu décidé lay génn kër bi bu ma génnee nag pour la première fois nag dafa demoon nag si kër yaayam mais yaayam da kay yàq xeme yàq lu nekk te franchement nag foofu nag yaay yi nag war nañ si jàng nag leçon nag mooy sa doom day dund lu métti si néegu sayam mais doo lijjën sax mu dund foofu ay non toog fii di càggatu sa afrique yooyu di ñàkkal sa doom kersa di rusloo te doo lijjën sax ndax xam sa doom mu am dëgg wala amul dëgg te j'espère que partie boobu suñu yaay yi jàng nañ si benn affaire mooy suñu yaay di si daan série j'espère que jàng nañ fi dara mooy que sa doom bu amee problème si néegu sayam bu ñëwee essayer comprendre moom lu mu def foofu ak lu ko lan moo ko dal foofu au lieu nga ñëw dinaat na dellu këram affaire yooyu te jàppale ni instant yi nii lépp luy dal c'est-à-dire ak Awa Cheikh la te beneen akam bu gën a garaaw dina ko dal te si joojo lay jógee xam yéeg ngeen ni joojo am na benn doom ak c'est-à-dire te c'est-à-dire sax dañoo fa di rey Lamine mu naan ay sama doom bi sax moom a gën a sama yeneen doom yi mu koy wax joojo xam ngeen loolu neexul su ko doomu Cheikh Awa yi déggee mais c'est-à-dire moom li ñu dugg loolu mi ngi koy def mais nag imagine leen c'est-à-dire bu yëgee que ni doomu joojo bi juru ko keneen moo ko jur yéen ngi gis man je pense que affaire bi noonu lay demee foofu nag lay sari nag di jógee muus mu am na confirmation que ni Awa Cheikh moo gënoon si moom te ñàkk nag te dakaa sàggane si moment boobu nag lay sari li gisee que ni Awa Cheikh moo gënoon si moom parce que si moment boobu day gis que ni joojo doom bu am ak bi ak moom du doomam keneen moo ko jur affaire yooyu fa lay jaar nag mën a mu fasek wala ñoom ñaar ñu jurante si moment boobu nag lay profité nag pour essayer jëlaat Awa Cheikh fekk nag trop tard na képp ku d'accord ak man léegi dama ko wax si commentaire yi ba pare sama gars yi bu leen fàttee bés bouton j'aime bu nekk suuf vidéo bi ngeen abonné si chaîne bi yomb na da ngeen bés bouton ça bu nekk suuf vidéo bi rek ngeen abonné si chaîne bi merci beaucoup